asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu yéen sunu mbokk jullit yeeg sunu mbokk tali bi nga xam ne yéen la ñu baaxoo di àndal sunu jotaay laay biir yi ñu def te jëme ko ci li nu fi indi te bàyyi nu fi muy ak jaamu yàlla tey nag sunu laay biir dañ koy jëme ci li ñëpp di laayante biir ci jamono ji mooy woote bu mag bi nga xam ne Serigne Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikhina Ahmad ibnu Mouhamad ibnu Habiballah moom moo ko woote jëme ko ci xasida yi Serigne bi nag li mu àddu jaar ci muy xasida yi ak ki tax mu addu ci muy Serigne Touba ak fi mu ci àddoo muy fi jamono toll loolu moo tax ñu war koo àddule ci li mu àddu te mooy ñaan yàlla te jaare ko ci xasida yi ñaan yàlla te jaare ko ci xasida yi te teewlu Serigne Touba ci biir ñaan gi ndax xasida yi waxi Serigne Touba la waaye wax ji moom ci tënk daa yomb a dégg ndax Serigne Touba li mu liggéeyal yàlla itam da koo liggéeyal ci nangub dogal moo tax dogal bi yàlla dogal ci moom ba yëkkati ko ci kaw lépp ak ñëpp ak fépp ñu war koo nangu ngir ni mu nangoo ab dogal moom te liggéeyale ko yàlla ndax da ngay dégg Serigne Touba naan yaa man xaala inna laa wa malaykatu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman labbayka rabbi wa saxdayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka raaji bayna yadayka musalliyan musalliman ala akramil xalqi ladayka xaailan yow yàlla yow mi nga xam ne yaa ne da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ngeen gi mi def yow ak say malayka ba noppi sant ñi nga xam ne dañ laa gëm ñu war a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam man Serigne Touba de wuyu naa la ci woote boobu wuyu naa la présent ci woote boobu ci jamonoom wuyu naa la ci itam ci bépp jamono ci li weesu li teew ak li ñëwagul nekk naa koo xam ne itam bàyyeeku naa ci sa ay loxo nekk aji julli ak aji sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy ngeen gi mbindeef toog ca teg xaa ilan may aji wax bayit yi nangam lépp lu muy wax ci logique boobu la ko teg laata muy dem ci géej gi bi muy def salaatul awliya di def tawasulu ci wàllu yi ak bi mu nekk ci biir géej gi def salaatul anbiya ak bi mu nekk ci biir di def salaatul ilahiya lépp moo ci bokk yam ci logique bii la ko teg inna laahu wa malaykatu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman labbayka rabbi wa saxdayka wal xayru kulluhu bi yadayka habduka raji bayna yadayka man moo may daaneel jaam bi Serigne Touba nangoo doonu jaam ba mel ne daa nekk ci loxoy yàlla mu di ko jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu ko soobee ndax wax nañ ci ba sonn ne yàlla daa mel ne daa togg mban ak ngëneelam ba noppi ne wànnal fadla bi yeddi la yuuti ma yasha ngëneel mi ngi ci loxob yàlla te muy kudd gi koy tibb yuuti ma yasha man maa ci tibbal ku ma soob ba noppi ne walaaw sul fadili asim li ci biir mbana gi du jeex Serigne Touba bi mu jógee ne bëreet ci ay waxam da ngay gis ni képp koo xam ne tibbal nañ la ndab loola nu mu mën a toll ñëw na sukk ca ndab la gërëm ñu sukk ca ndab la ba jàll ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ndab lu mag li nga xam ne lu ñu tibb ci ndab lu mag li lañ ko tibbee mu taxaw tagg ko gërëm ko ba borom ndab lu mag li di yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm gi mu gërëm ndab li ma may ko ndab li mu doon ndab li mu jóge ca wëlbati ko daal di ne yàlla kuddu gi laa soxla abduka raaji bayna yadayka naa nekk kuddu gi nekk ci sa loxo ngay jaar ci mën di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yàlla mi nga xam ne moo ne wallaahu sul fadlil xasim ndax la ci biir mbanaga du jeex Serigne Touba moom li ñu doon wax aw sor la woo xam ne jamono bu nekk day mel ne luñ ci lemmi rek muy méngoog jamono jooju waaye nag dafa mel ni kilifa gi ñu am daa mel ne daa méngoog lu ñu lemmi ci jamono bii nga xamante ni moom la ñu toll mooy fi mu àddoo moom Serigne bi mooy fi jamono toll ndax damaa waxoon ne li mu àddu jaar ci muy xaside yi ak fi mu àddoo li mu àddu jaar ci waxi Sëñ Touba la te noonu la tëddee fi mu àddu jaar ci nag moom mooy fi jamono toll nag dafa mel ne dëgg day bëree ku fen te ñun ñu far ak dëgg ba noppi aw fen mel ne dañoo galgan ba ca kaw bëgguñoo dóor ci suuf ba noppi moom mu taxaw nag nekk ki ñu coach moom Serigne Mountakha ndax coach yi bari nañ waaye coach buy waxee fi mu waxee nan leen bu ngeen jaaree fii galgal mi yëkkati geeg wëndeel gi lépp ci yam du ngeen masa daanu ñun coach boobu moo ñu ndax bëgg nañoo bëreeg àdduna bëgg nañoo bëreeg bànneex bëgg nañoo bëreeg bakkan bëgg nañoo itam féewaloog saytaane ba du ñu joteeg dara ndax moom mooy coaché bànneex ak bakkan ak àdduna ba noppi ñun waxtu wu nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu coaché te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu wu nekk am na ñu koy jëmmal ci kaw suuf te moom lii mu taxee moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawoo woon ci jamonoom mooy di soññi jullit ñi ci kalimatul xaq nga xam ne moom mooy wéral ne yàlla kenn la ñu wéetal ko ba noppi wéetal ko itam ci léppam ak féppam ak ñëppam te mooy ñu jaari ci léppam ak féppam ak ñëppam ngir mën a dellu ci yàlla waaye ñu xam ne yàlla moom ala kulli xaalin kenn la kii ku mata
fullaal la ku mat a faydaal la ku mat a dégg fi muy waxe la ndax itam ki tax muy àddu itam suñ ci yeggee muy dañu ne woon fi mu àddoo ak li mu àddu jaar ci muy xasida yi ak itam ki tax muy àddu te mooy sëriñ bi ndax sëriñ bi itam nun bu fekkonte ni dañ ñu bërit fi jamono toll rek lamb giñ koy lamb di lambaale leneen dana tax ba duñ ko daj ba mukk waaye buñ demee ba lamb lépp lu ñu man waroon a lamb ba noppi gisuñ ci benn résultat ñu dem di lambi sëriñ bi nag boobaa booy boo ñu am ci yaakaar te xam ne suñ borom danañu ci defal tawfiix jooja lamb ko dafa jot te lambe ko itam ci li nga xamante ne moom la daan lambe moom la daan bëre fu mu toll moom mooy xalimaam ak daam gi mu daan waxee ak boromam dem ba mujj mu naan ko allahumma bi haqq wajhillahi taala al karim yow sama borom yow mi nga xam ne bu ma daan wax ak yow fenn fu nekk dama fay jaar ngir gërëm lépp loo gërëm tey jii maa ngi wax ak yow te doxalawuma kenn ci diggante bi kon kooku moo war a wax ak boromam kooku moom moo war ak boromam kooku itam moom la ñu war a waxal mu war a wax ak boromam wala kooku la ñu war a waxal ngir mu wax ak boromam kon bu ne nañu teewlu Serigne Touba ci biir jàng gi ñuy jàng xasida teewlu googu ñu koy teewlu moo ñu jariñ ci li ñuy jàng amaana mën nañoo jàng waaye ñun li ñu dul def mooy ak teewlu dañuy def zikr waaye duñ def fikru dañuy def zikru waaye duñ def fikru ñun bu ñu doonoon tëgg mën nañoo jëlug wen di ko dagg ba mu xonq fu nekk ñu jëme kii ko waaye duñ ko jëme fenn te mooy duñ ko jox forme bu sedda tey day mel nañu meloon ñun mën nañu nekk ci xaal waaye bu ñu wàccee dañuy doonaat ki ñu doonoon bu fekkoon nag dañuy def tafakkuru te mooy teewlu sëriñ bi bu yàggee day mel ne dañuy melokaanu sëriñ bi te kon danañu mën a jëmmal sëriñ bi te kon danañu mën a jariñu sëriñ bi waaye dañu mën a jariñu ci sëriñ bi wax ji jërul guddal li tax ñuy àddu mooy li sëriñ bi àddu jaar ci muy xasida yi muy waxi sëriñ Tuubaa ak fi mu ci àddoo mooy fi jamono toll nga xam ne mbas mi daj na àdduna te kenn amatul kenn xamatul kenn mënatul ñu war a dellu nag ci yàlla ndax tubaab yi sax xam nañ ni fii mu ne delluwaay bi dëgg fii mu ne mooy yàlla rek moom moo fi indi mbas mi te moom moo ko fi jëlee waxuma nag ni sëñ Muntaxa mbas mi moo tax mu woote di wax ne nañu jàng xasida yi loolu moom waxuma ko waaye dama wax ne fi mu àddoo laa wax laal googu muy laal xasida yi ngir laal sëriñ bi ñun wax dëgg yàlla na laalaale sunu lépp ak sunu fépp ak sunu ñëpp ba sëriñ Tuubaa yoral na boppam yaral na boppam yiiral ñu boppam ci saayir ak ci baatin wasalaamu aleykum wa rahmatullah